asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Touba Koungheul News noo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ko di sàkku seen abonné di sàkku seen partage di sàkku seen j'aime wala like di gën a tasaare vidéo yi di gën a laal semi ngir seen bi gën a am doole comme niñ ko baaxoo defee rek chaque jour wala chaque temps ñu ñëw xool li nga xam ne moo gën a xew ci semaine bi li laal diine ñu waxtaan ci tey jii nag ba léegi rek ñu ngi ci gaa yi nga xam ne dañoo jóg pour fas yéene xëtt diine ni ma koy waxee rek dafa mel ni dëkk Sénégal moom diine ji amul kenn ku ko fi nekkal ba ku ko laalit doo gis kenn ku ci wax doo gis kenn ku ci dox jëm fan yi gis naa koo xam ne siiw na ci réseaux sociaux yi lool foo dem fekk ko fa mi wax yu xot ci diine yoo xamante ni loolu bu fekkoon ne am na diine ji am na ku ko fi nekkal konoon da nga dégg coow li bari li mu wax xët na diine lool parce que moom li wax moom mooy dalu sëriñam moo gën tàmbale bàqara ba minal jinti war naa si loolu nag yaakaar naa su ko waxoon ci kenn suñu kilifa diine yi ci Sénégal konoon ba léegi nii coolaa ngi na loj jaral waaye doo dégg kenn ku ci wax mbokk yi lu toll ne nit taxaw public télé mën a wax ne yow sa dalu sëriñ moo gën alxuraanu karim loolu ku ko mën a wax ku mën a taxaw télé public wax ko te coow amut kenn du ci wax loolu nag sëñ bi ëpp na de léegi nag fi ñu jëm mooy ñi ngi wax di def rek mi ngi ëpp loxo rek kenn waxul ci léegi nag li ñuy xaar mooy jikki ba ay deret tàmbali tuuru ñu soog di ngawti su boobaa nag kenn sox du am njëriñ ndax bañ waree wax waxuñu lii mën naa yóbbu am réew ci yi ngay dégg ci yeneen réew yi fi la tàmbalee woon kon ñii fi daje li ay kilifa diine yii nii nañ koy gëstu di ci wax donte mënuñ cee wax ñu xool ñu leen cee waxal ndax kër gu nekk am nga association boo xam ne ci diine yëngatu bu yor diine bu lii xewee soo si mënta wax yow kilifa diine gi nga woo leen ñu wax ci sa kàddu ba ñëpp xam ne yow mi kat wax nga li nga war a wax ay Moussa Diagne li wax ëpp na te kat moom ab sëriñam la teg foofu wax na it ne li wax moom ragalu ci dara buñ demee ba yowal xiyaam dana poñe yàlla suñ borom dana poñe yàlla wax ko lii fu mu ko teg waaw moom de daa xamut moom Moussa Diagne mii diir bu gàtt rek dafa nekkoon toq mën niw la nekk ci ndiggal baayam moom Moussa Diagne suñ ko dàqee tuuti rek mu dellu ci ndiggal baayam nekk toq mën niw jógee ci ndiggal baayam lool dem ci biiwu yaayam nefalu kan xamul bali soob yàlla mu génne ko ci adduna fii defal ko lépp nag kon nag moom su demee ba mën a tëkku yàlla naxaatu tuut ci kanam rek ba yàlla boole ko malakul mawti bañ sul ko pare nag mu soog a mën a jëflante yàlla dafa am loo xam ne nii ay fen yu leer la ak ñàngal pour nit ñi ragal la pour nit ñi gëm la pour nit ñi teg la place war na kii kay nangam fekk day fen rek kon Moussa Diagne day fen ñoom nii nag yàlla yi di wane woon ay murid lañ duñ murid gëmuñ Sëriñ Tuubaa gëmuñ yàlla gëmuñ yonent bi gëmuñ dara yéeféeri leen gën ndax kàddu yu mel nii ku ko mën a wax rek yéeféeri la gën waaw kon nañu bàyyi xel diine ji dañuy gën a sàmm diine ji
nañu gën a jox place diine ji ñi ko war sàmmkat ñu ngi fi ndax li wax nii ne alxuraan dalu sëriñam moo gën alxuraan su waxoon kenn ci mag ñii ñoo xam Sénégal na aw dalu sëriñam moo gën xasidaam kon yi sa bakkan am na bakkan tuuru wala coole bëri na lool waaye nag doo dégg kenn ku ci wax kon ñun lu ñu sàmm kon sàmmun diine kon ñun suñu bopp la ñu sàmm ñaaw na nag ba àgg ci ndett la dañ leen di bàyyi ngeen xool ay quelques révélations yoo xam ne moom moo ko defoon ay wax yoo xam ne moo ko waxoon su boobaa da ngeen xam ñun li ñuy wax fan la tegu. yow yàlla yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naas su ma dallu sëriñ waa ko gën réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm billaahi wallaahi tallaahi danaa ko rukki yàlla ëllëg nit ñi dañ foog ne damay kaf te li ma wax maa ko wax fii maa ko wax fa ñuy jëm te maa ko wax kulluhin adduna bi nañ ma dégg arrière ma dawuma randatuuma man kenn duma tiital man kenn duma xoqatal man Cheikh Moussa Diagne billaahi wallaahi tallaahi neex naqa bi àdduna dañ ko dégg par force par la force parce que nit ñaa ngay ngalalali de noot ngir ñu dégg jullit ñii ngay jàng woote kaamil ngir ñu dégg kaamil te benn mbubbu Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naas waaw moo de dégg bu wér waxuma Cheikh Moussa yow sa dàll bi sax moo gën Baqara ba Naas kon nañ bokk dellu ci daal sant nañ gërëm nañ lii rek lañ amoon luñ ciy wax jërëjëf Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan barke laa ilaha illallah yaa bani Israila yàlla dafa am bani yàlla am na mbokk waaw kàddu googu ñu ne yàlla ko wax fuñ ko teg fan ana alquran ana kàddu gi yàlla ba yaram te billaay soo dikkee fekk ko fa wala déet acca ni ma koy waxee dikkal yàquloo su béré bi naa si yàlla ko xay xul maa ngi xul wax naa ahomosu maa ngi musul béré bi naa si ci borom nit ñi yàlla dana wax loolu maaliki naa si ki ne buuru nit ñi yàlla ko ilaay naa si ki yàlla joxe ki nit ñi joxe yow loolu kàddu yàlla lu mu ci teg min seri waswaasi xannaas la si waswisu fi suduuri naas yàlla xam nga dëgg doomi arab yi ñu ne waaye yow maa ko wax barke Serigne Touba loolu du kàddu yàlla ba illaa yawmil aaxiri maa ci teg suma tànk man boobu du kàddu yàlla calcul leen ko rek léegi kàddu yàlla lu tax ñu dikk ne yàlla bi mooy wax Màkka la wàcc ak Medina ci sóoratu la jaar te yàlla amul sóoratu du wax yàlla du alquran bisimilaay bu wax yàlla du alquran xam nañ problème bi billaay téere biñ tënk dara wiru tooguñ ci benn dëkk te ba kurtalaaxe waaw nañ andi kaamil bi teg nañ ko xaaj ci digg bi xaaj suuf ba du dëgg yàlla ci kaw la ne yàlla dafa koy waaw kon xaaj suuf ba fu mu jógee kàddu yàlla dañ ko xaaj lii ñu suufee lii ñu koy fu mu ko teg fan kàddu yàlla bi muy wàcc fu mu wàcc dañ foog ne ci kaamil bi la du benn dëgg barke Serigne Touba kàddu yàlla kàddum jaaru ci Baqara wàccu ci Naas man Cheikh Moussa Diagne maa ko wax barke Serigne Touba alquran du Baqara du Naas man njàmme daaru maa wax lii nañ ko indi yàlla waxu ko fen téere bi andiwu ko barke laa ilaha illallah yàlla lam andi du Baqara du Naas alquranul karim fii kitaabin maknuun la fii fam ne kitaabun la maknuun la laa yamassuhu illal mutahharuun Baqara du kitaab du maknuun te taxar du ko laal nit du kitaab du maknuun man Cheikh Moussa maa ko wax ñooñu dara du ci kitaab kon waxuñ benn dëgg alquran yàlla kenn du ko falti fii fam ne la wax yàlla alquranul karim su ma wax jooju ñu ne wax alquranul karim fii mu nga ca biir kitaab maknuun te dañ ko fa kaste laa yamassuhu kenn du ko laal illaa rasul mutahhar dangaa laal Baqara du laal kon lu mu ci alquran nit du laal kon lu mu ci alquran nañ indi nit fu mu laabe xol lañ wax moo da laab wala déet xola di nit
dawmara barke laa ilaha illallah ay barke laa ilaha illallah laaf ci xol lañ wax barke Serigne Touba wala de xol du gindeeku ni tey gindeeku waaw xol du gindeeku ni tey gindeeku waaye nit du laab xolay laab te foofa dañ ne laa yamasoo ilal mu taar kenn du ko laal te laabu la kon képp ko àggut ca kitaab boobu yow loo julli loo fi woor loo fi jàng laabu la fenn kon laala goo alquran yow ñi fi ne kenn laabul alquran Sénégal ak Afrique ak Europe ci yow kenn laalu fi alquran ku ko weddi kaay ku ma mënta tegal kitaab ak fañ ko makk noonu loo fi wax du dëgg xamoo ci alquran tos kaddu yàlla la doo ko teg barke laa ilaha illallah sëñ Bamba wax ko yónnent waxu ko yàllaa ko wax suma kaddu gi fii maa ngi ko dugal ci biir kitaab ba te makk noonu dama ko fa kaste laa yamasoo kenn ko laal waaw lañ la ne duñ ko laal yow nga ne danga ko jàng laal ak jàng benn la aca laal ak jàng benn la laal de ñaar laa ci xam benn bi saayir la benn ba baati bu wér a moo di dëgg kon nit ñi naka lañ gëmee yàlla te téewuñ alquranul karim bëgg cee wax biñ ñu tegal du karim bii ñu bind ci téere bi du karim laa yamasoo ilal mu taaroon mu nekk wante libre aca ñi ko teg lu ma ci table yi da ko jaay jigéen ñi ne romb de teg ci fekkam poussière bi da ko maq lu ne ñu ne ko fa def boobu taar boobu wax yàlla la yàllaa ñëw de xam nañ problème liñ fi suma kàddu yi ndëjale dañ ko lijjanti waaw barke laa ilaha illallah waaw amuma ci ku may neexal tos laa ilaha illallah la ku ko teggi tabbi nga sawara ak ku mën a dox àddina wërngal këpp yam man li ma wax dama ko nëbb Mouhamed ak sëñ Bamba ak Cheikh Moussa ci yam nañ ba dëgg waaw nañ fi teggi dëgg gis nga caaxaan a fi jeex ku fi teggi laa ilaha illallah xama beneen ma xama ne ci àdduna ak àllaaxira ak yawmal qiyaam ngañ jëm xam waaye sa digganteeg yàlla dara baaxu ci waaw sa digganteeg yàlla du takk sobe bokku ci sa tànk bii ngay dëgg moo sosu ci sobe te moo jaay mujj billaahi wallaahi wa taalaahi sa tànk bi ak tànk Mouhamed Ba bu sëñ Bamba bu Cheikh Tidiane Ba ci yow ak bu Baye Niass ak bu Cheikh Moussa ak sama bos ak ñëpp képp ku fi dee sa tànk sa jëmm ji sobe xulil xaq wala kaana mu daan dëgg neexu loo fi doon yónnent soo dee sa jëmm ji sobe te balaa ngaa ñëw sobee ko sos mooy dëgg wala déet doomu mango du ma sa soppeeku orange mango rek lay doon li sobe sos sobe rek lay doon billaay wallaay tàllaay waaye li yàlla tànn sobe sosu ko tànneef lay doon li yàlla sàkk ko sos du sobe waaye lépp lu sobe sos yëngatoo ko sos waaw fii sobe bi ne génnee ci góor dem ci jigéen doom dafa am ku fi lekkul naanoo fi doom moo di dëkk kon tey ci yëngatu daal moo de dëkk wér te lii ñu ne wax ne sobe nag bu ñu kese waaw wax naa dëgg yow bi ne ci jigéen su ko gisee ñu ne ko gis nga mbaax yow sobe dafa baax yow te dañu wax ne gis nga mbaax léegi yow sariya yu bon yi naan soo gisee mbaax waru laa ju dangaa xaar ba gis mbon doon a ju ay loolu du wax ju rafet du wax ji nit sax maam yow nga raxal ko li ma wax benn oustaz wax ba pare ma ne ko dimbale ñu gis nga sobe boobu su fekkee moo ne sobe te yéen ngeen ne sobe du jaamu yàlla demal ñu moor la suñ la tàppee boobu mooy ndox ma mu nga ci mu jeex nañ la moor nga wut kol crise kon sa buntu cuuci bi dootoo saw nga yow doomi noo dëgg la maa gis nga loolu buñ dof lii yàlla daf ko sàkk pour jëf-jëf bàyyi xel ni lii yàlla daf ko tàggat pour jëf-jëf waaye lii yàlla daf ko amal pour muccal ku tale saw dem hôpital da ngay bëgg a mucc loolu mucc dafa ko mën naa tàggoo mu wala de sëy yàlla ne ci sosee lu ko def yow nga ne sobe la te yàlla seetlu wutal dugg fam ne defarte lam bind ba pare xëy génne ko nga ne baax yow yaa bon te su doon la moom doo fi taxaw yow loolu gëm yàlla tax mu jël nga yow nga ne sobe yàlla lijjantiwul sobe yàlla tilim la sobe la lijjanti tilim ak sobe du benn moo tax yàlla yónne woon Jibril ca mu amee mu àgg xotti dënn ba génnee xol ba raxas tilim ba la ñu waxuñ la ma sobe
waaw léegi lu tax ñu julli ñu gëm sobe te gëmuñ tilim moo tax ñu ñàkk carte gi tilim la tilim ay gàllankoor julli mais sobe da sas jaamukatu yàlla li ma wax te bàkkaar ne ko doon ndax kuñ fi amal sa doom soo demee mbooloo ma dajee soo demee nga wax suma doom li bàkkaar la suma doom ñaawa ma ko tooñ tooñee bàkkaar du benn kon xam ngeen ni boobu bàkkaar amu fa tooñ na ko la ñaawa waaw parce que dañ xam ne bàkkaar yàlla kese moo xam ak si jibbi wala de waaye tooñ moom diggante morom ak jàmm am nañ ak si jéggale ko parce que loolu la ñuy yàlla baal ma baal naa la kat misia bale ko jàmm alhamdulilah waaw liñ ne sobe la baaxul ndox moom naka la génnee tey ñu woote ndaje ne acam waaw misia bale ko jàmm alhamdulilah te suñ koy tudd imaam yi ñëw toog ñëpp ñëw toog ñu naan xalaw ma naq sax ay nàppati molo xanaa du sobe doo ko bañ waaw léegi waaw kon ñoo ko bokk dégg ndoor xam ngeen ne wax ji ku ànd ak xelam du ko wax man na yaakaar dafa daf sax nit ñi jàpp ne moom mi ngi wér ñim toogal def ko sëriñ def ko seex yaakaar ne mi ngi wér waaye man dama jàpp ne kii dafa dof wala muy tox lu bon wala muy naan lu bon dama yaakaar nit njaay ko ànd ak xelam ànd ak niteem dama yaakaar ne lii nit du ko wax kon benn dafa dof rek te nit ñi xamuñ ko wala mu dafa di nëbb Sénégal nag moom mën nañu topp sax dof loolu moom garaawut Sénégal topp dof loolu garaawut waaye Moussa Diagne mi dafa dof moom fekkee dofut day tox lu bon wala muy naan lu bon wala muy def lu bon yi moom génn ko waaye moom du nit léegi nag ku mel nii ku ko mën a topp su waxee nga yuuxu daanu leer mbëkk fattosu tàttosu yéen a yem rek ay dof ngeen rek mbaam yi mag ak mbaam yu ndaw rek la de mbaam yu mag ak mbaam yu ndaw rek la waaw ay mbaam yu ndaw la ak i mbaam yu mag dafi mag ak dafi ndaw rek fi nekk waaye kii ku mën a wax ji ku ko topp na moom nga yaakaar àddina àllaaxira te àddina baaxut ba àllaaxira di baax mbokk yi naxu baaxut caaxaan baaxut suñ borom du caaxaan du fo diine ji du ay fo ku ci nekk di ay fo ku ci nekk di fo bis dina ñëw rëccu ko de waaw te kii la caaxaan rek day caaxaan rek lay ci la nekk caaxaan dong ci la nekk li muy wax gëmul ci dara yéen ñim jàkkaar rek lay nax pour ne ngeen ko gën a gëmee parce que sénégalais moo bëgg ko mën a ñàngal bëgg ko fuural bëgg ko waaw ñëpp yuuxu tàcc du nit waaw kon noo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.